xale bu jigéen bi daa raba ko dugg nee na. waaw. di ko def yoo xam ne ni daal defuwut. waaw ba pare di ko gis loo yoo xam ne nii luy war a ñëw la. nee na dina bu day jékki-jékki ci ay nelaw mbir yi feeñu ko. te bu xëyee loolu faw mu gis ko. léegi li ci gën a garaaw moo di. day xëy bu nelawee. mën na gént ay mbir comme ça mu gént ne dinaa dem. te lu mu gént daf koy gis Sen TV dinaa fa gis El Hadj. waaw nee na mënoo fexe bu la lendemain. du ñëw gis ma ah oui. wala mu ne su yoon bi buy dem di fenn. waaw dina dajeex ñaar ñuy xeex. waaw nee na bu xëyee mënoo fexe ba du gis loolu. jàpp ne na nag rab la. moom daal daa mel ni dafa am lu koy wan daal. waaw léegi li ci yéeme moo di. waaw bu demee di feju. waaw saafara gu jur jàngoro lay mujjee doon. maanaam ndax sa sëriñ sa muy dem. dañ koy bëgg a saay-saaye. jigéen la na jigéen la. te am na borom kër. nee na moo tax mujj xamatul fu muy dem pour faju. ndax si ñu mu dem ñëpp bu wax ji naree bari ñu nekk xanaa mënoo ñëw rek ma def la soxna benn yoon. waaw loolu nee na moom ñamu dem ñëpp pour faju foofu la ñëw mu jeex moom loolu nag moo ko tiital fu mu ne moo tax mu ñëw tës bu fekkee mën nañ ko déglu. nañ ko déglu. premier part nga ni da nga am jafe-jafe. boo jort ni wàllu rab la. yàgg naa ko sax njort ndax am na ci ñu ma doon dem pour ñu defal ma ci ay ñaan waaye daf ci am ñoo xam ne bu ma fa demee dañuy intéressé wu ci man ma bàyyiwaat léegi nag yàggul dara fan yii rek am na ku ma dem ba kooku jox ma seetal na ma daal jox ma lu leer loo xamante ni ñi ma doon dem bu njëkk sax joxuñu ma ko wax na ma lu leer ni fi mu ma duggee ak ni mu ma dikkee ak yëpp daf ma laaj xaalis te aw ma xaalis boobu mu ma laaj. te man leer na ma ni yàgg na maa xalaat man yàgg na maa def sama xel que ni lii rab la. ndax daan naa sax wax ak ay nit ñu koy jiiñ ndax du nit defu la ko la yooyu man musuma xalaat ay liggéey wala genre yooyu man rab laa ko mus a teg. ndax lu bëree dafay am yoo xam ne dama koy gént di ko gis yi may toog nii rek man kese wéet defuma dara di jëneer di mel ni luy imaginer yooyu su ma toogee tuuti rek nu ma ko doon imaginer noonu lay ñëwee sama kanam ma teg sama bët. ok da ngay revenir ndax da nga ni am na ñoo doon dem ci ay ñaankat bu ma juumul mais ñuy intéressé wu ci yow comme naka foofu faaw nga leeral. comme ça ñoom ñett ñëpp bu ma ci demee ñett lañ. ñett nga ci dem. waaw suñ ma seetalee dinañ ma wax ma ni mën nañ maa ñaanal waaye ci biir mën nañ maa ñaanal boobu balaa ñuy commencé sax da ngay dégg ñu naan la ndax mënoo ñëw ma jël la soxna. maanaam dañ lay doxaan ci biir seet gi. waaw léegi nag bu ko defee genre yooyu sama xel du dal. yow am nga borom kër. am naa borom kër. est-ce que ñoom ñi ngay demit xam nañ ne am nga borom kër. ah déedéet duñ laajuñu ma ko de. mais daal en général duñ la laaj mais dañuy intéressé wu pour doxaan la. ci biir faj mi. waaw loolu lañ may wax ndax doo ñëw ma jël la soxna léegi nag ku ma ko ci déggeel man tamit dootuma fa demaat su fekkoon jox nga ma dara tamit duma ko utiliser ma ñëw toog rek jàpp ci yàlla. d'accord bu fekkee jox nañ la dara doo ko nangoo sangoo. ok foofu am nga xel ndax am na ci ñoo xam ni foofu lañ lay jaar ba détourné la léegi après bi nga jógee ci ñooñu loolu fii la amee ci dëkk bi Touba. ci dëkk bii la amee benn bi moom du doonut fii waaye ñaari fii la amee. d'accord ñaar yi fii lañ amee te xam nga leen bu baax. xam naa leen bu baax. léegi ñu dellu si ci mbiru rab mi rab ku ne xam na ni bu fekkee dafa am nu muy dikkee nit ki am na noo xam ne noonu la lay def yow nit ki. man ci lu may def dafa dina may merloo daal dinaa toog yenn saa yi mer dinaa mer ci lu jar a mer dinaa mer ci lu jarut a mer loolu dina ma ko def. daf lay def xol bu tàng. waaw xol bu tàng loolu dina ma ko def dina am yoo xamante ni dañ may tooñ ma mer ko am yoo xamante ni xañ na tooñ lay doon waaye du jar mer ba pare ma mer ko dinaay toogee di yenn saa yi ma toog man kese du ma wax ak kenn du ma def ak kenn leen di xalaat ay façon xalaat yu nekk nag façon xalaat yu nekk ma di koy xalaat. ok façon xalaat yu nekk nga di ko xalaat maanaam façon xalaat yu mel nan exactement. xalaat yi yenn saa yi damay comme ça lu may xalaat daal dafay mel ni daal après damay jàkkaarloog moom soit ma histoire wala ma fekkee histoire wala ma doon ci dinaa doon ci histoire bi dara daal wala ma fekkee histoire bi su fekkee damaa toog ni mu dikkee ma ay xalaat wala comme ça mel ni man damaa jàpp sama xol nit dara nit bu ma xam daa xam turam ak yépp nit kooku dinaa histoire ak moom wala ma histoire ak keneen. maanaam li ngay imaginer di ko xalaat ala kuliyal bés dana ñëw nga teg ci sa bët. ma ciy teg sama bët gi wallaahi yàlla xam na ko ak waxtu yàlla bi ci njàpp laa yor barke Serigne Touba. mu nekk nag loo xamante ni sonal na ma trop
ma bëgg ku ma ci dimbali rek ngir jëmmi yàlla ji. mën naa ne nag fajuwuma ci moom fajuwuma ci wax dëgg yàlla des fois daal dinaay dem ba mu sonal ma rek ma dégg nit jóg dem ci moom waaye comme li ma la wax su ma gisee loolu damay bàyyiwaat ñëw toog. ok des fois day nekk mbir yu doy waar. ana naka nga ko dundee ak sa famille bu fekkee yaa ngi dund ak ñoom lu mel nii war nañ ko xam pour ñu jóg ci. man maa ngi dund ak sama famille waaye famille bi may dundal mën naa ne lu ci bari daal man la war man ñi ma dëkkal presque man ñu ma yilif rek laay dundal ñi nga xam ne man maa leen war a jàppale maa leen war a dimbali. tamit dinañ xam que ni kii borom àndandoo la waaye comme loolu rek amuñu daal pour di jóg di dem di faju ji wala genre yi dara dangay kii dara daal ñu ne xanaa tey sa yëf yi dafa ñëw wala genre yooyu rek. te gëstuwoo famille bi nga bokk ba xam dañoo am ay xàmb cengat ak affaire yooyu ndax loolu aada la jun fi fekk ak cosaan. famille bi ma bokk moom am na ci sama néegu yaay am na ay xàmb waaye nag man musuma faa dem pour man. lan moo tax musoo fa dem. musuma fa dem de comme ça sama yaay daal moom demal naa ko fa waaye pour man sama bopp musuma faa dem ma sama bopp ndax nii su ma toogee xam ne man mii tey jii nekkuma daraa ngi may metti wala genre yooyu. gis nga de. mënees na koo faj de bu fekkee ay rab la. ay rab la waaw. parce que fi mu daaneel itam jar na bàyyi xel. maanaam ñoom dañoo am ay àndandoo. waaw comme nee na daan na ci demal yaayam. kon jot na moom mu demal ca boppam. waaw jot na mu demal ca boppam waaw. jot na bu demal sax am na deuxième partie nag deuxième partie bi na revenir un peu ci loolu sax maanaam àndandoo yooyu. walaate boobu nag xam naa mën nañ dem. ci boppam kii waa circulation bi xool ba xam. kan soutien de famille la. soutien de famille la. te ñoom xam nañ dañoo am ay àndandoo. te li ci yéeme moo di. bu doon keneen xam naa sax da koy exploité. woote mbirum gisaane. ndax bu tëddee la muy gis bu yeewoo day jàkkaarloo moom. la muy xalaat. waaw mënoo fexe ba bu xëyee tamit du ko gis. du ko gis. donc loolu yëpp daal peut-être si ñu rab la man xaw ma. peut-être tam am na lu nekk ñi moom te xamu ko. ñu ngi jàlle itam ñu faatu ci accident bi am Bargny bi. ñu ngi masawu seen ay mbokk. ne ñoom ñoo tax peut-être muy def lu nu mel chimère ñu déglu deuxième partie parce que temps bi nag daanaka li si des bareetul. su ma jàppoon tey ji yoon sax ne dinaa dem ci diw wala dinaa dem ci kii diggante boobu damay am féex soit ma nekk di liggéey wala dara sama xel génnaat ci loolu. xam nga boo jortee ni famille bi nga nekk dañu am ay xàmb ay cangat ak xeet yooyu yow créé woo ko da nga juddu fekk ko fi mu am ci biir famille bi yàlla na toola nga juddoo ci biir famille bi mu toppe la ci côté yaay kon ce qui est plus sûr mooy nga njëkk a topp loolu dem fa ba xam au moins feneen fooy duggaat nga dugg fa ndax it man damay faral di wax ne wàllu cosaan ak aada fi lañ ko fekk duma ko weddil kenn du man maa koy dëggal nag waaye du man maa koy weddi ci sa côté liggéey wax nga ni dafa lay yàqal lu bari comme naka. sama côté liggéey man damay liggéey damay am xaalis mais man munu xaalis bi daal duma jariñ dara damay liggéey damay am xaalis waaye xaalis mënuma cee taxawal dara mënuma laa won ni lii mënoo ñëw fa ma dëkk wala ci néeg bi ma nekk ba xam ne man liggéeykat laa te wallahi lazim su ma yàlla mayee wér rek damay liggéey laa xam man duma toog fa ma toll damay liggéey waaye lu ma liggéey tey jii su ma toogee yoruma dara maa ngi commencé liggéey man de su ma liggéeyee ba am xaalis lii ak lii laay def billaahi su ma liggéeyee dinaa am xaalis de waaye loolu sama xel sax duutu ca nekk ba xaalis bi jeex te du ma la mën a wax man xaalis bi fii laa ko dugal ba xaalis boobu jeex tàkk. sa jëflanteeg nit ñi ngay liggéeyal yan jafe-jafe nga ciy faral di am comme lu mel nii moo la dal. yooyu moom jafe-jafe yi des fois comme nii parce que daaw jëloon naa bagage di ko jaay ba événement bi tabaski gi ma arrêté jaayeetuma ba ñu màggal ba pare ci laa commencé waat jaay mais jafe-jafe bi moom bariwul ndax su ma commencé waatee rek lu ma njëkk a liggéey damay dem fay ñooñu fi mu ne nii may wax ak yow loolu moo ma dalaat maa ngi bagage su jàmbur boo xam dama koo war a jaay ak loolu ma la waxoon ni la comme ça buñ ma dimbalee rek sama affaire taxaw loolu yëpp bagage la mi ngi tege. maanaam dafa la dem ba
bu la nit dee dimbali loo doon def day taxaw dootul dox waaye bu dee yow kese. waaw bu dee man kese dinaay am samay tuuti comme li ma la wax dinaay am samay xaalis du ma xam fu ma koy dugal bu ma nit dee dimbali ne far yàlla day sax taxaw dootuma sax liggéeyati. ok bu la nit dee dimbali da ngay far sax taxaw dootoo liggéeyati léegi lan nga bëgg comme solution jarul xam nga fi ne jamono soxna si loo gis lu ne rek da nga koy sante yàlla ndax lu la metti ba egg ci lool am na ku ni seew a jot ca am na koo tane laa la bëgg a wax foofu ana lan ngay sàkku fi mu toll nii. ku ma dimbali ngir yàlla ak yonent bi ma taqali ko ak li ma nekkal comme ça may liggéey li may liggéey ma koy mën a def am farata ma xam ne lii man maa ko liggéey maa ko moom ma mën a xam sax ni ak ku xool sax xam ne kii kat mi ngi liggéey li muy liggéey fii la ko def mu duma dajale benn dërëm fii may taxaw di wax ak yow bor yi du jeex laa yore waaye wallaahi la azim bor yi taxumaa jóg man leer na ma leeral yàlla ni su ma liggéeyee rek aw ma benn gàllankoor mën naa faj sama soxla mën naa fay samay bor gàllankoor bi rek laa bëgg ku ma ci dimbal Sen TV bii demoon naa boobu affaire bor bi moo ma fa yóbbu woon Mansour Diop su ma gisoon dina ni kii mënstan ko gis Mantulaay noonu ak Ahmed Aïdara ba ñuy nekk Medina dem naa fa bi ñuy nekk fii ni VDN bi dem naa fi du benn yoon du ñaari yoon boobu nag jëmu bor bi moo ma fa yóbbu woon ba tey jii nag maa ngi ak moom waaye li ma gën a ñor mooy wàllu àndandoo bi lu ma ci dimbali ngir yàlla lillaahi wa rasuuli mooy mën di liggéey li may liggéey may xam fu may féete may xam fu ma koy dugal loolu laa bëgg ku ma ci dimbali ngir yàlla rek ak yonent bi. Mansour Diop benn jour dégg naa benn xale bu jigéen bu ñëw mu ne kooku da doon liggéey am ko doon jox ay sangat xaw ma lan mu dem ba mujj yàgg liggéeyam da yàqu man kenn liggéeyuma mosuma ko tamit def sama bopp waaye leer na ma ne man am naa lu ma àndal. dama téel a liggéey te li ma sama liggéey feeñu fenn léegi nag li gën ma cee naqari mooy nit ñi dem ba di ma jàppale te li ñu may jàppale du mën a feeñ fenn ne bu ma nekkee man dong sax mën nañ ne damaa yore njaboot xaj na lu muy liggéey ci njabootam la dugg wala dara mais nit tamit dem ba di la jàppale te li mu lay jàppale mënoo koo gis sa bopp mënoo koo gis fenn may ñaan ku ma dimbali lillaahi wa rasuuli kii ma mujjee dem moom gis na ma lu ma wax moom wax dëgg yàlla tegtal yu leer nañ ñi la ma jox waaye nag awma lu ma fajoo muy moom muy keneen ku ma dimbali ngir yàlla mu mën di liggéey di am sama wërsëg di xam fu ma koy dugal loolu rek moom laa bëgg ku ma ci dimbali ngir yàlla ak jëmm Serigne Touba. allahu yaalam yàlla rek a xam li nga xam ne moo la dal waaye yàlla na ko yàlla suñu borom bi saafara teggil la ko ba nga delluwaat ci sa sago